أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. mbokki salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki ñu ngi dikkaat ak yéen ci sunu waxtaanu koor. darsu bi tey mu ngi yóbbu ci ana ñan la koor wàcc. joxe war nañ fi darsu mooy ñi koor war. ñi koor war mooy koo xam ne jullit la, mooy koo xam ne boroom xel la, ak ki nga xam ne attan na ko demeet ba mu jeex. ñooñu lañ fi waxoon ne koor war na leen. waaye tey nag darsu bi mu ngi yóbbu ci ñi nga xam ne koor wàcc na leen. ana ñan la koor wàcc? dem nañ ba nekk juróom benn nit ñoo xam ne benn ci yi ñuy tudd bu dalee kenn ci juróom benn yi rek mooy ne kooku koor gi wàcc na ko. ki ci njëkk mooy màgget boo xam ne dafa màgget ba ëpp ba kàttanam mayatut ko, wér gi yaramam mayatut ko mu bañ a lekk, koor gi daf koy mujj wàcc. waaye dinañ sopp ci moom muy saraxe chaque jour loo xam ne mun naa ndogu doomu aadama wala benn jullit. su ko defee loolu dana koy topp ci diiran weer bi yëpp. chaque jour rek mu saraxe loo xam ne mun naa ndogoo benn jullit, mooy màgget bu góor bi wala màgget bu jigéen bi nga xam ne dafa màgget ba mënut a oor. kooku de koor gi wàcc na ko, waaye sopp nañ ci moom bu ko amee mu daal di saraxe loola. beneen bi mooy ñaareel bi mooy jigéen joo xam ne dafa amee règle. jigéen joo xam ne dafa gis règle moom itam koor gi daf koy wàcc ba règle am set. su ko defee mu daal di fay fan yooyu nga xam ne raw na ko ci koor gi, wala weer boobu nga xam ne raw na ko ci koor gi. ñetteel bi mooy jigéen ji nga xam ne moom itam dafa wasin. jamono jooju mu wasin moom itam koor gi wàcc na ko ba mu set mu daal di continuer kooram, wala mu daal di fay fan yooyu nga xam ne raw na ko ci koor gi. ñeenteel bi mooy koo xam ne dafa tàggoog sagoom, koo xam ne xel mi dafa dem, moom itam koor gi daf koy wàcc. parce que waxoon nañ koor daal bokk na ci ñi muy war koo xam ne boroom xel la, ànd nag sagoom, kon kooku dañ ko topp ci digle yàlla yi. waaye su demee ba xel mi neexatut fi rek moom koor gi wàcc na fa. juróomeel bi mooy xale bu ndaw bu majooragut, moom itam koor wàcc na ko, donte nag danañ ko digal bu demee ba toll ci benn âge bi, danañ ko digal ndax su màggee man ko tàmm man ko miin. ak kan juróom benneel bi mooy ki nga xam ne dafa nekk ci yoonu tukki moo xam ne jar na wàññi julli. boobu de danañ ko wàcceel koor gi ci moom ba jimmi jamono mu daal di fay. kon nga gis ne juróom benn ponk yi mooy yoo xam ne kum dal rek koor gi wàcc na la ba jimmi jamono insha allah. wa ma uridu illa al islahi wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.